ñu ngi nuyoo bu baax di jiital nuyoo bi ci kilifa gi di ko sant bu baax ci taxawaayam ci mbir mu rëy mii ba mu tàmbalee ba léegi mi ngi ko ànd ak nun ñu ngi leen di seereel sunu cant ak moom ci liggéey bi kon jërëjëf président taxawaay bi gis nañ ko ci wàll yépp ñu ngi koy yàlla miy fayee yàlla na ko fay ci barkeb Sëriñ Tuubaa gannaaw loolu ñi ngi sant bokk yi ñi nga xam ne dañuy boole di tudd sëriñ bi ñu ngi leen di sant bu baax ñoom ñëpp ñun ñëpp bokk nañ ko ànd ci biir ak ci biti suñ lépp nag ñu jiital ci liggéey bi kon noo ngi leen di sant bu baax la di sant nag mboolem taalibe yi kenn desut ki yaakaar ne moo ci gën a fegg ak kañ foog ne moo ca gën a kawe ci mboolem bokki taalibe yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax gis nañ yéene ji nga xam ne am ngeen ko ak pastéef bu wér bi nga xam ne am ngeen ko ak itte ju rëy ji nga xam ne am ngeen ko ànd gi ngeen ko ànd ak nun tàmbali liggéey bi ba mu agsi fii tey loolu amel nañ leen ci cant gu rëy di ko seereel borom liggéey bi rek jëmmi fii ñu toll nii tey tolluwaay la boo xam ne dafa aajowoo ñu gën cee yeesal sunu jaayanteeg sëriñ bi di ca feddli sunuy laxasaay fas yéene gën a taxawu liggéey bii ku ne xam na liggéey bi ni mu melal liggéey bu rëy la caaxaan eggalewu ko fii mu egg rawatina nag ci li nga xam ne moom lañ jëm ndax li ko eggale fii ab tàmbali rekk la itte ja koy saytu mu bañ a dellu gannaaw jooju itte mooy li ci gën a am solo kon nanu ko itte woon rek tàmbalee ko ni àndee ko ni kon yoon waa ngoog nan ci gën a def yitte bu baax a baax a baax ndax li ci war lépp ndax dara bañ cee sooxe dara bañ cee taxaw ni ko borom bëggee woon rek jërë ngeen jëf nu ngi gën a santaat président ci taxawaayam ci niñ ko waxee woon rek biñ tàmbalee liggéey bi ba ni mu egsee fii noo ko ànd nu mu gën a diisee ak nu mu gën a sellee ak nu mu gën a rafete
noonu rek lañ ko ànd ak moom nun la ko defee ak nun ñu kon nu ngi koy dollee sant di ko gërëm bu baax di sant nag mboolem bokki taalibe yi yëpp alhamdulilah rabbil alamin kon léegi nag ne ñu jox kàddu gi sëriñ Bass mu eggaleel ko waaw jërëjëf